jël leen ko. ginnaaw bi sant yàlla ji naa Muhammad ñuy gërëm yàlla bu baax parce que moom mi sañ a def moo defar te moom bu defee rek kenn mënu ci dara li ñuy wax rek mooy ci yàlla lu ñu jóge te ci yàlla yu delluwaat damay faral di wax ni que gën a méttale amul gën a beesle moo am comme ay nit kese lañu rek lu dal ci ñun foog ñu yëg ko te loolu mënut a ñàkk waaye li gën a rafet ci àdduna mooy bu sa mbokkum jullit rawat nag koo xamanteel xewle lu mel nii nga ñëw taxaw ko gunge ko ñaanal ko yàlla loolu wareefu doomu aadama la ak bu mu mën a doon rawatina jullit loolu boo tax ñu ñëw pour gunge suñu yaay ñaanal ko benn bi ci des mooy doom yi nga xamante ne bii ñoo bokk wàllu àdduna te kiñ ci gën a xam muy Babacar di Mbaye Gueye Faye moom it nekk suñu coloré nekk suñu mag di suñu xarit yàlla dogal na démb bi yaayam di dog mi ngi fekk ma ànd ak rakam bu góor ñu koy wax Richnia fekk ñu demoon ñaanali soxna sama tëggkat boobu ñuy wax Sidaat moom ñu fekk fële ca takk ga ñu téléphoné ko ci sama kanam wax ko ni ko maire bi génn na àdduna noonu lañ jógee ca takk ga daal di jubali Fass mais ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal Sénégal yëpp ñu ñaanal ko yàlla te yàlla na yàlla dolli Sénégal jàmm jërë ngeen jëf merci. xaare àjjana quoi ak bépp néew fu mu mënti nekk ci àdduna quoi di leen jaajëfal aussi yéen seen teewaay ndax yéen seen teewaay yi ma nekk ni mu ko gisee man ni mu ko gisee mooy li yàlla def njabootam fi ay nit sele yéen nangu ngeen ko yéen gën a xamal ci valeur li kon seen ñëw bokk na ci lii gën a yëkkati famille kon yàlla leen yàlla fay ci nekk rek nga yokku ba yëkku ñu koy ziar di ko jaale famille bi yëpp jërë ngeen jëf maam gën a doon xale waaw
Youssou. Khoai khám bao nhiêu vậy? Itu jualnya ni kok. Aku lain tu beli, kita mau Apa yang tu? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, yang bagi tu. Yang tu. Dia begini. Moom la kay. Come on.